mu mel ni ko daara ji daa defee bu yàgg ba léegi ay at a ngi nii nekk ci diggante jàng ak jàngale waaye yeete ak gindee noonu rek la ñoo ngi ñaan suñu borom mu gën a yàggal ànd bi bu baax a baax a baax a baax. xam ngeen ni tudd naa léegi ne dañoo dugg ci weer wu tedd muy weeru safar lu tax moo wax ni weer wu tedd la nag ginnaaw ba Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa wax ni weer wu ne samay may day yokku waaye rawatina ci weeru safar wa fi kulli shahrin zaydu ribhi wa fi safar kon kay weer wu tedd la ndax it mooy weer wi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadimu Rasul tàmbali woon liggéeyam bi nga xam ne moo ko may lii mu am liggéeyam bi nga xam ne tamit moo tax tey ñu sowe ñu raw waxoon nañ ko fii ci yenn jotaay ndax xam ngeen ni sëriñ bi la mu jaayante woon ak boromam subhanahu wa taala mooy bëgg a bokk ci ñi ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam bëgg a bokk ci ahlu badrin loola bu fekkoon loolu rek ka ko tax a jóg kon jeewal lay wàññeekoo ndax ca jeewal la loola amee bu fekkoon tamit garaatub Xaadimu Rasul rek moo ko tax a jóg itamit te it muy garaat bu kawe ndax ñëpp doonuñu Xaadimu Rasul maanaam liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye su fekkoon ni garaat boobu rek moo ko tax a jóg kon mën naa ni ca biir géej lay wàññeekoo ndax wax na ni ba ñu déparé ci biir gaal gi ñu dugal ma ci biir bato bi lama yàlla suñu borom subhanahu wa taala xamalee ni doon naa Xaadimu Rasul maanaam garaatub Xaadimu Rasul am naa ko kon bu fekkoon ni looloo ko tax a jóg foofu lay wàññeekoo mbaa mu saboté mission bi foofu ndax la mu bëgg am na ko yàlla ndax yàlla dogal na ko ba noppi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina kon yàlla xamal na ma allamani rahmanu fi safina ci biir gaal bi kon ci gaal bi na ko yàlla suñu borom xamalee ni ko kat bi annani xadimu zil madina man kat maay aji liggéeykatu borom madina nag du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon la ko taxoon a jóg kon mooy sunu njariñ nun lu nu sowee